cant ak ngërëm ñeel na leen ami site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy doore kat yu nga xamante ne rek kii di Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati ñeel ñi tee pouvoir bi ne leen nag Ousmane Sonko ci jëmi boppam ginnaaw bu ñu xamee ne moom mooy favori ci élection présidentielle yu dërmal ci atuma 2024 mbir mu nu mel nag moo waral kii di Amadou Ba nekkoon ex parti bu Pastef nag niki aljuma bi ñu génn rek ginnaaw réaction yoo xamante ne daal dina koy def ñeel tere bi nga xamante ne tere nañ leen ko ngir ñu amal seen campagne d'investiture jamono ji nag nee na candidat yu bëri bu ñu sañoon rek ñu daal di leen li nga xamante ne rek moom mooy boobulee mbir waaye nag am na candidat yu bëri yoo xam ne def nañ seen meeting d'investiture fu leen neex te benn coow yënguwul jamono ji nag dañoo ragal parti bi di Pastef rek moo tax nag ñu daal di leen koy tere mbir mënu mel mu ngi ko daal di fësal mu daal di ci yokk nag nee na est ce que xam ngeen ñaata candidat tey jii ñoo bëggoon léegi ñu arrêté leen seen meeting ba noppee taxawal seen i cortège ñeel activité politique yi ndax nag bu ñu sañoon rek dañ leen di def mbir mënu mel ñu xam ne bu boobaa am nañ doole ci biir réew mi ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Amadou Ba nee na nag acharnement bi nga xamante ne nguur gi daal dina koy def jamono ji moom moo jur sondage yi ndax nag boo demee fi nga xamante ne moom mooy ca prison yeeg hôpitaux yeeg barricade yu dul jeex mu daal di koy tëjee foofu ñu fàttali leen nag mandataire Ousmane Sonko bi nag dinañu ko xaar ni ki tey ci samedi ji rek foofa ca kanamu conseil constitutionnel ginnaaw ba juróom-ñaari charge yi nag nammee amal li nga xamante ne moom mooy seen liggéey ñeel vérification ak contrôle parrainage ñu fàttali leen nag 10 premiers yi nag jàlloon nañ ni ki tey ci suba rek yeneen 10 yi nag ci ngoon yi lañ leen di xaar au total mu nekk ñaar fukk candidat yoo xamante ne rek moom lañ nar a càmbat seen dossier bés bu nekk ci 93 postulants yi nga xamante ne rek ñoom ñooy daggaan baatu askan wi na ma nekk président ci élection yi ñuy doon ci atum 2024 ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko niki démb rek moom moo occupé woon 4e position ci tirage au sort yi nga xamante ne rek organisé woon nañ ko te cette sage yi nag ñoo ko doon amal kat yi nga xamante ne kii di Seydina Oumar Touré capitaine ba woon daal dina koy yëkkati ñeel tere bi nga xamante ne daal dinañ koy tere manifestation 30 décembre yi nga xamante ne coalition Sonko président ñoo ko namoon amal moom nag la mu daal di xamle ci moobulee mbir nag jaay doole dëgg rek la pouvoir bi di utiliser nag jëmale ko ci seen kaw ndax jamono ji nag gis nañ ni rek depuis ñetti at ba néga ni rek mbir mu nu mel nag nemmeeku nañ ko ba tey rek kii di capitaine ba woon di Seydina Oumar Touré la mu daal di xam ne tere gi nga xamante ne daal dinañ koy tere nag bettul ko ci benn yoon ndax nag ki bañ a jëfee li tukkee ci diwaan bu justice moom bu ne la doo fi def nangam du ko daal di bett waaye nag ma ngay ñaaxaat bu baax sénégalais yi ñu daal di am seen fulla gu mut sëkk ba noppi rek dem récupérer seen carte électeur fas yéene jàkkaarloog ñoom niki 25 février 2024 di kaddu kii di Seydina Oumar Touré mi nga xamante ne rek candidat la njiital Sénégal bu dëggu moom nag la mu daal di xam ne bu ñu booloo doon benn rek dinañ am Sénégal bu mucc ayib buñ jógee ko foofu rek dañuy àddu wutali vérification parrainage kii di Bassirou Diomaye Faye nag jàpp nañ ko niki 4 janvier ginnaaw bu 15:00 daal di jotee mbir mu nu mel nag ñu ngi ko daal di xam ne ba tey rek ci wàllu parrainage kii di maître El Hadj Diouf nag validé gul ba negani waaye nag li nga xamante ne rek moom lañ ko jox am na ab autorisation boo xamante ne rek may nañ ko nag mu daal di régulariser waat bu baax li nga xamante ne rek moom mooy nombre parrain jamono ji nag moom maître El Hadj Diouf mu ngi toll ci 44 231 parrain maanaam daal manqué la na nag waaye nag jox nañ ko ab autorisation rek ngir mu mun ko matale du ñàkk dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaa yeneen i info. On s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.